Serigne Mbaye Sack nek un jeune entrepreneur ci milieu aluminium bi biñ ci dooro dugg mom biñ dañ ci duggone jusu parce que suñu parents ñoo ci jitalon ñun nekkon di def mécanique gisunu ci wor suñu bop après ci lañ tok ben vacances jot ñu neñ demal nga jangi atelier mais ci sen di jaay biñ démé fofu difa jang ñu dugg fa def fa ben 1 mois on a constaté que ni métier bi ni mënu ñu apporter lu bari ci lañ jël togaat gëna concentré wu ci bu baax xamné am nañ ben objectif bo xamanteni dañ ko wara atteindre du coup souvent nit ñi tok tamit di laccé fokk nek aluminium dafa am formation boy def école mais amuko jusu gaay da ngay ñëw nga am ben atelier bokoy jangé wala soit am ñom di ñom opportunité dem jang ko ci ben entreprise mais par contre man day eu la chance jang ko sama ndijay Moustapha Diouf bo xamanteni ni mom biñuy dugg ci mom difa jang fekk nañ fa ay nit nek fekk nañ fa ay mag yo xamanteni ni ñun ñëpp fa lañ leen fekk mais tay biñ duggé ci métier bi grâce à mom ak niñ fa fekk ñom dañoo pousser dolel ñu ba tay ñu toll ci ben niveau bo xamanteni ni formation bi defu ñuko mais fuñ dugg dañu nañ nak da nga def sa formation ak ban durée nga ci def bi may ñëk dem ci atelier bi c'était le 17 décembre 2018 parce que mangi farli lu tax mo lol mënu mako faté décembre la tomber bañ ci dugg ñun comme tous les jeunes décembre ku ci nekk da ngay bëgg am xaliss ñun ñëpp ku ci nekk da ngay bëgg fétu mo tax dar bo mënu mako faté ti la dem sa meya bolé ma sama ndijay bobu ma dem ci mom atelier bi nekk fi ni face côté Kennedy ti la dem ba fofu difa jangi jé métier fétu bi ñi dem amna luñu jittiron comme ni di jittal ndaw ñu bari xaliss sama djumul sama premier jour bima ci liggé di assemblé dama ci am ben fissure sama loxo bimay assemblé mané li fokh mo meun ko par force bima jëlé affaire yi dem tok diko défar dama def ni rek mu dagum ma dem yow mo hôpital ma dem ñaan ñim fa fekkon ñu may rétane bima défé 1 an ak ay 6 mois may nek chef de chantier di liggé yu bari biñ défé nak 2 ans ci métier bi ma ngi commencé nak di am sama marché bép di daw ben par wa ma tok une semaine duma xey biñ démé ba def digé ci ñaari banque bi nek parcel banque islamique bi paré après ñu attaquer yenen banque bu nek sacré cœur ci la ñew man sama walu mané xol légui dama bëgg sama atelier mu rétam bi ñi génn ci 3e année ti lañ génn ber suñu dara comme niñ koy waxé ubi suñu propre entreprise défar suñu propre structure défarat suñu papier yépp parce que boy def dara da koy jël nga am ay papier yu complet surtout ici au Sénégal dañ la koy laaj à ma grande surprise man bima jugé pour dem ki nga xamanténi moma jangal muy tafa bima démé ba ci mom wax ko mom ci walu bopam mo bolé un jeune entrepreneur bu tuddu Moustapha Bar mom né ñun mom lañuy faral di liggé ci les banques islamiques ak BOA boy daw di dem chaque jour di xey di wacc yow té gisso ci avancement da fay laaj nga toga touti xolaat sa bop bu baax dalay permettre nga dem xolaat bu baax jang li nga xamantene mom mo lay permettre yow nga mëna avancer yow ci sa avenir té ñoo toll ci fo xamantene ni ku ci nekk bo utiliser sa xel tolo to fo xamantene ni da ngay ñew tok sa yaay di la solo sa yere wala sa pap ndaw bu ci nekk da nga wara juk am ci lo japp